problème yéen littéraire la seen bët am problème quoi. point yi nga kii ngi jàpp après je dina ko complété wala ma complété ok. C'est bon waaw gars yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di rafetlu seen teewaay tey ñun ñoo woote woon fii su ma nee ñun mooy benn cadre bu ñuy tuddee université populaire de la banlieue. Université populaire de la banlieue nag bu ñu ko waxee xëy na mën na bees ci noppi ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan wala ñoo ñuy dégg wala ñoo ñuy déglu mais benn cadre la bu nga xam ne ay ndaw ñoo ko teg. ay élèves ay étudiants ay professeurs ay enseignants ay chercheurs ñëpp a ngi ci biir ñu xalaat ni war na ñu am lu nga xam ne nii moom la ñuy apporter ci suñu pénc ci Sénégal d'une manière générale mais ci banlieue bi également mooy dañu am lu ñu seetlu yu bari mooy ñi nga xam ne amuñu sens dem école wala dem daara wala dem arab wala surtout dem université souvent dañuy dese yenn comportement civique yi maanaam citoyenneté day dellu ginnaaw day gën a dellu ginnaaw ci li ñu jàngat ak ci li ñu gis ay remarque la saa yu ñu xëyee dañ koy gis ci kaw loolu ay xalaat yu bari daje ñu xalaat loolu naka lañ koy mën a xeexee ku ci nekk lan la ci war a def ñu créé woon lu ñuy tuddee université populaire de la banlieue mu nekk benn cadre bu nga xam ne nii xam-xam lañ fay développé mais butigu mbagg lay doon dootul nekk rek benn cadre académique mais day doon lu nga xam ni ñëpp dinañ ci mën a participer menuisier bi maçon bi étudiant bi enseignant bi dawalkatu saret bi tout le monde bu ko defee ñu waxtaanee yi nga xam ne nii mooy pénc mi moo waraloon ren ñu organiser ko jàpp ko ci ay date du 22 au 24 décembre incha allah mu am nag benn thème central bu nga xam ne moom lañ ci bëgg a développer thème central bi di la jeunesse face à la responsabilité citoyenne yaakaar naa loolu ñëpp lay interpeller parce que gis nañu citoyenneté dafay gën di dellu ginnaaw bu ko defee nag am na ay sous-thèmes yu nga xam ne nii dañ ko ciy développer sous-thèmes yu am solo premier sous-thème bi mooy li ñuy njëkk a waxtaanee ci programme bi mooy le respect et la préservation des biens publics parce que ñun ñëpp gis nañ li xew mooy li ñuy tuddee bien public à chaque fois nit ñi am lu leen metti wala am ay jafe-jafe benn recours rek la ñuy gis mooy dem ci li ñëpp bokk ñu yàqu exemple yi bari na fii ñu toog attaqué nañ ko ba tàyyi te ñëpp ko bokk Yeumbeul Sud li fa xew fan yi gis nañ ko ci mairie bi donc yooyu nga xam ne ñëpp ko bokk war nañoo sensibiliser ndaw ñi suñu morom yi waxtaan ak ñoom ba ñu xam ne li ñëpp bokk kenn du ko yàq am na beneen sous-thème également bu nga xam ne nii day dellu ci cadre formation mooy problème la jafe-jafe la ci wàllu emploi ndaw ñi lan moo ko waral jafe-jafe bi ñu am ci wàllu emploi ndax problème formation la ndax manque d'information la wala inaccessibilité dañoo mënul jot ci li nga xam ne mooy emploi ak formation loolu itam ñu war ko waxtaanee ak ndaw ñi war leen a orienter ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk loolu mais itam ñëpp xam nañ ni banlieue bi pour la plupart jeunes yi gis ngeen fii li fiy yëngatu léegi dañuy yëngu ci wàllu culture urbaine buñ ko waxee yaatu na rap mi ngi ci graffiti mi ngi ci breakdance mi ngi ci théâtre lépp mi ngi ci mais ñoom ban apport lañ war a def ci wàllu civisme parce que ñoom ay médium lañu mais est-ce que li ñu war a def ñu ngi koy def est-ce que am na ay messages yu nga xam ne nii buñ ko jàllalee dina tax ndaw bi nga xam ne nii daf doon dellul ginnaaw wàllu citoyenneté ak civisme dana ko bàyyi donc yooyu yëpp ay interpellation yu nga xam ne nii bëgg nañ ko waxtaanee
ci biir université populaire de la banlieue bi nga xam ne nii moom lañ fas yéenee taxawal bu soobee yàlla. ñu ciy woo nag Sénégal yëpp ñu ciy woo jeunesse bi yëpp ñu ciy woo banlieue bi yëpp donc am nañ ay partenaires yu nga xam ne nii commencé nañu ñëw di affiché wu lu mel ni mouvement nawetaan ñi ngi liggéey ak ñoom ci cadre bi ANPS ñi ngi liggéey ak ñoom Promozet ñi ngi liggéey ak ñoom ak yeneen partenaires yu nga xam ne ñi ngi leen di xaar mais di ci xaar les autorités locales parce que bu ñu waxee banlieue bi wax les maires des villes laay wax sax mais également ville de Guédiawaye ville de Pikine mais le président du conseil départemental de Kër Massar bi nga xam ne nii fii la ñu nekk ñoom ñëpp dañ leen ciy interpeller parce que ay question la yu nga xam ne nii ñoom dañ ci war a dugal seen loxo loolu moo waraloon tey ñu ne nañu woote waxtaan mais yëgle li ñu bëgg a def lan la li ñuy taxawal lan la ci tënk bu fekkente ne am na ay laaj yu ñu ci war a def après ñu génnee ko bu dul loolu ñu bàyyi ak suñu yeneen naataangoo yi ku mel ni Aïcha Sané wala monsieur Nienta bu ko defee ñoom ñu ñëw ak yéen ci kàllaama nasaraan merci beaucoup. Non? Faites la version française, après on va passer. Oui. Je fais la version française. Bon. Il faut se lever la voix. Bonsoir à toutes et à tous. Bon, je m'appelle Aïssatou Seck Sané, étudiante à l'université Cheikh Anta Diop. Bon, comme l'a si bien dit mon confrère ici présent, nous sommes aujourd'hui là pour vous faire part de notre mouvement dénommé Université populaire de la banlieue. Pourquoi ce mouvement? On l'a fait juste pour conscientiser, histoire de plus sensibiliser les jeunes à la responsabilité qu'ils doivent prendre à la citoyenneté. Voilà. Maintenant, pour ce faire, nous avons pris comme thème central la jeunesse face à la responsabilité citoyenne. Comme l'a si tout bien dit Monsieur Sow, il s'agira tout juste de faire un résumé. Voilà. Maintenant, nous allons, pour procéder à ce fait, nous avons choisi 3 jours, c'est-à-dire commençant du 23, du 22 au 24. Voilà. Chaque journée, nous allons étudier un thème. Maintenant, pour les sous-thèmes, il y a d'abord le respect des biens publics. Voilà. Le deuxième jour, nous allons procéder à voir pourquoi, qu'est-ce qui amène le manque d'emploi chez les jeunes, voir si c'est inaccessibilité ou c'est plutôt manque d'information. Et pour couronner le tout, nous allons voir que peut amener la culture urbaine face à cet édifice. Maintenant, voilà, je vais donner la parole à Monsieur Nienta pour qu'il puisse plus détailler. Merci. Ok, d'accord. Bonsoir à tous. Merci d'être là. Merci pour l'invitation en tout cas. Nous vous saluons tous. Nous saluons nos amis qui sont là aujourd'hui. Nous saluons tous les Sénégalais qui sont en train de nous écouter en ce moment. La question, il s'agit de l'université de la banlieue dakaroise, de la banlieue en quelque sorte, pour ne pas particulariser un peu. Alors, c'est quoi l'université populaire? C'est un cadre d'échange qui n'épargne personne. C'est au-delà même de la politique. Si nous concevons que la politique, c'est une affaire pour tous, la citoyenneté va au-delà de tout ça. C'est ce qui part en tout cas notre existence. Et ça n'épargne personne. La cible principale, c'est la jeunesse. À chaque fois qu'on parle de jeunesse, tout le monde semble impliqué. Mais la jeunesse, cette fois-ci, le mot jeunesse est un peu particulier. Parce que la jeunesse, ou bien les cibles principaux, ce sont les jeunes. Parce qu'on a constaté
depuis un certain moment, à chaque fois que les gens veulent exprimer leur mécontentement, ils passent par des voies qui ne sont pas autorisées. Pour éviter toutes ces choses-là, nous avons décidé en tout cas d'inviter la jeunesse sénégalaise à s'asseoir autour d'une table et discuter. Pourquoi discuter? Parce que si on ne le fait pas, on va se tromper. Les gens passent leur temps, à un moment donné même, on a l'impression que l'anormal devient normal. Quand on visionne ou quand on regarde les scènes qui se sont passées au niveau même des établissements l'année dernière, ça fait peur dans la mesure où toute personne a des petits frères, des petites sœurs, a des enfants qui sont à l'école. Et si l'école, la première école, le premier endroit qui devait former la personne, commence maintenant à désinformer et à déformer la personne, là, il y a de quoi s'inquiéter dans ce pays. C'est dans ce cadre que nous avons jugé nécessaire, en tout cas, d'inviter toutes les couches sociales, comme l'a si bien dit M. Sow, le mécanicien, le charretier, le chercheur, l'étudiant, les enseignants, tout le monde doit maintenant venir discuter et essayer de nous montrer pourquoi et comment il compte en tout cas aider cette jeunesse qui a tendance à se faufiler dans des endroits ou dans des choses qui ne sont pas souhaitables. On a l'impression même que dans ce contexte purement marqué par la politique, on a l'impression que la morale est en train d'être affadie. Parce que la citoyenneté, on ne peut pas parler de citoyenneté sans la morale. La morale, c'est quoi? C'est ce qui est en moi et qui m'empêche de me comporter comme un animal. Mais quand on voit certaines scènes, on a l'impression qu'il y a quelque chose qui commence à quitter la jeunesse sénégalaise. Et ça, c'est contradictoire avec nos valeurs morales, ça, c'est contradictoire avec nos éthiques. C'est dans cette logique qu'on a jugé nécessaire, en tout cas, d'inviter toutes les couches sociales à discuter. Tout le monde est invité. Et personne ne doit se dire que, bon, puisqu'il s'agit de la jeunesse, moi je fais partie du troisième âge, donc je ne vais pas. En tout cas, parce que s'il n'y a pas paix dans une société, mais personne n'est épargné. Donc la paix maintenant est garantie par un certain nombre de comportements exemplaires qui honorent les cultures africaines, qui honorent les cultures sénégalaises. Raison pour laquelle on invite tout le monde. D'abord, toutes les autorités étatiques, ils sont invités. Ils devaient même être au cœur. Mais puisque à chaque fois, les jeunes commencent à créer quelque chose, il y a toujours des incohérences. Mais l'université de la banlieue, en tout cas, ce qu'on compte faire est clair dans nos têtes. Maintenant, il suffit tout simplement de nous épauler. Comment nous épauler? Venir discuter avec nous, parce qu'on a des idées, on a tout ce dont nous avons besoin pour commencer maintenant le travail. Un travail qui consiste à mener des journées de sensibilisation. Parce que toute personne impliquée qui est dans une société doit exiger une certaine tranquillité. Et on ne peut pas avoir une tranquillité dans une société où chacun se permet de faire ce qu'il veut. Ceci nous invite tous à revoir nos leçons d'éducation civique. Parce que le civisme n'est rien d'autre qu'un acte de dévouement à la chose publique. Mais on a l'impression que le civisme est en train même de nous quitter. Pourquoi? Parce que tout simplement, tout nous semble... Il y a un foisonnement à l'intérieur des sociétés. La vie devient de plus en plus chère. Les gens commencent maintenant à se manifester à chaque fois qu'il y a mécontentement. Ils se manifestent et on a l'impression que tous les moyens sont bons pour exprimer son mécontentement. Et pourtant, il y a des marches pacifiques qui sont là. La marche n'est rien d'autre que l'expression d'une soif de justice. Mais on peut le faire. Mais malheureusement, il y a certaines personnes qui, en tout cas, commencent à faire peur et la société a besoin de tranquillité. C'est dans ce sens que nous invitons tout le monde aux 72 heures que nous allons organiser du 22 au 24. Tous les thèmes tournent autour de la citoyenneté. C'est la raison pour laquelle ce sera le 22, le 23 et le 24 décembre, ici au CEDEPS de Yeumbeul. Nous invitons tout le monde. S'il y a aussi des questions, nous sommes à votre disposition. La version plat sera avec peut-être Dieynaba. Après nous jël quoi, après mu jël en version plat.
Oui, c'est bon. Mu ne? waaw. après dañ koy jël individuel wala. question. Voilà. Je voudrais savoir par rapport à cette initiative, comme le le disait, est-ce que tu as fait des démarches pour impliquer tout le monde, les structures de mouvement de jeunesse, qui sont présents ici. Donc, qu'est-ce qui justifie cela? Impliquer toutes les structures de jeunesse qui ont été au niveau local ou au niveau départemental. waaw merci beaucoup bàyyi noonu yaakaar naa dinañu dégg yaakaar naa question bu am solo la posé Babacar biir yëmbal ndax lii bi ñu koy tàmbali du tey donc commencé woon nañ ko di def démarche yi par rapport ak structure de jeunesse yi nga xam ne nii ñoo fi nekk y a pas mal de structures yi nga xam ne nii contacté nañ leen am na nag yu nga xam ne nii jotu ñoo toog ak ñoom parce que daanu dajul suuf quoi mais ba tey pareeguñu ñi ngi ci donc impliqué nañu wala boog waxtaan nañu ak li ñuy tuddee les conseils municipaux de la jeunesse yu communes yi moo xam Yeumbeul Nord wala Yeumbeul Sud am na ñu ci waxtaanal même le conseil départemental de la jeunesse am na ñu ci waxtaanal mais bon sénégalais moo baaxoo lu sottiwul du ci ñëw mais impliqué nañu pratiquement ñëpp donte am na ñu nga xam ne nii àggaguñ ci ñoom wala ñu toog ak ñoom mais ba tey pareeguñu raison pour laquelle ñu def invitation bu mel nii parce que lii bu ñu ko defee ñàkkul ne structure yi fi nekk xëy na ñu bëri ñu ngi suivre Yeumbeul TV wala biir Yeumbeul wala beneen scène donc bu ñu gisee lii xëy na dina doon seen invitation mais lépp li ci war ñun ñu ngi koy def ñu ngi ciy dox xëy na nag am na fu ñu àggagul à vrai dire am na fu ñu àggagul mais ñi ngi ci fii ak le 22 incha allah bëgg nañoo daj structure yi nga xam ne nii ñoo nekk ci département bi yëpp au delà même du département bëgg nañ fa àgg incha allah. Et la banlieue, il y a plus de 3 départements, plus de 1 million de population au niveau des 3 départements, soit de la Fédération, Guédiawaye et maintenant, comment comptez-vous mobiliser les acteurs, toute la jeunesse, à les sensibiliser face à cette crise? Mais aussi, est-ce que vous comptez impliquer ce que l'on appelle les nouvelles technologies de l'information et de la communication, parce qu'on dit que c'est un vecteur de violence et des gens qui activent. Comment comptez-vous sensibiliser les gens? Les questions de messages que vous avez portées à sensibiliser la jeunesse à la protection de la changement de comportement la protection des gens. Voilà. Concernant la sensibilisation, je crois bien, on a envoyé des messages, on a envoyé même des personnes pour aller rencontrer un ensemble de collectifs d'abord. C'est le collectif des élèves et étudiants résidents à Guédiawaye, à Pikine, c'est le, si je ne me trompe pas, FEC et FEP. Ensuite, pour le département de Keur Massar, on a envoyé là-bas des émissaires qui vont essayer en tout cas de discuter avec les personnes cibles et essayer de trouver un cadre dans lequel nous comptons mener nos activités. On ne peut pas sensibiliser sans pour autant passer par certaines personnes qui sont des vecteurs, des points forts dans la marche de la civilisation. À chaque fois qu'il y a des membres ou bien des collectifs, la logique voudrait qu'on puisse démarrer en contactant d'abord ces personnes. C'est la raison pour laquelle on a eu à contacter pas mal d'étudiants et élèves venant de Keur Massar, de Parcelles Assainies, de Guédiawaye, de Pikine, même à Rufisque. Et nous sommes en train jusqu'à présent de discuter avec les personnes pour essayer d'avoir le maximum de groupes possibles afin de pouvoir maintenant véhiculer nos messages. Mais la jeunesse est au cœur de nos activités. Ça, on l'a dit et on l'a redit. On n'épargne personne parce que ça, c'est au-delà de tout. Pour qu'on puisse avoir maintenant et réussir cette mission, il faudra que même les personnes qui n'ont pas été contactées, on les invite en tout cas à venir ici discuter avec nous. On va trouver la bonne formule pour essayer maintenant d'avoir la masse. Et puis ça, c'est la première édition. Hein.
on compte organiser des éditions et des éditions et des éditions. Tout début comme ça. Hein. Vous ne pensez pas que vous avez fait un faux départ dans la mesure où vous organisez, vous choisissez vos thèmes, vous choisissez une date, le lieu de l'activité pour ensuite vouloir impliquer les autres. Vous pensez que les structures de sélection vont accepter les propositions dans cette initiative? Loin de là, loin d'avoir fait un faux départ. Dans la mesure où, dans chaque chose, il y a ce qu'on appelle une locomotive. Il faut qu'il y ait une idée d'abord. Et après, ça grandit. C'est tout simplement ça. On a l'initiative et on invite. N'est-ce pas? C'est ça, mais pas appeler d'abord tout le monde, rassembler tout le monde pour pouvoir penser. Maintenant, est-ce qu'il suffit d'idée aussi le contexte que vous avez choisi, le 3 décembre, le 23 décembre et le 22 décembre? Pourquoi le contexte et aussi Non, il n'y a aucun contexte. Il n'y a ni un contexte politique ni contexte social. On a notre initiative et on a calé une date. S'il y aurait un contexte, c'est la situation du pays. C'est-à-dire, le constat est général. On a constaté que la citoyenneté est en train de basculer au Sénégal. Et ça, c'est depuis longtemps. Mais il n'y a pas un autre contexte qui nous pousse à prendre les dates comme du 22 au 23. Ça soit clair. Du coup, c'est quoi ce moment? Pourquoi la citoyenneté a basculé? Pourquoi? La citoyenneté a basculé quelque part. La scolarité. Oui, la citoyenneté. Non, pas la scolarité. La citoyenneté. Bon, c'est un problème partagé par tous les acteurs, par tous les Sénégalais. Tout le monde. Dans chaque domaine, il y a toujours des gens qui peuvent se dire qu'ils font partie de la cause qui amène le Sénégal dans ce contexte. Certes, on peut parler de contexte, parce que ce n'est pas gratuit si on a fixé les 3 jours, décembre, du 22, 23 et 24. Si on a comme objectif de sensibiliser la jeunesse, alors que nous savons que ce qui nous a le plus motivé, c'est l'image qu'on a vue l'année dernière au niveau des établissements. Des élèves qui agressaient leurs professeurs, qui saccageaient les tables bancs, qui dévastaient en tout cas, dénaturaient les écoles. Ça fait peur. Puisque nous sommes presque en début d'année, c'est la raison pour laquelle on a dit qu'on doit commencer le travail dès maintenant. Ça permettra d'ici avant les compositions du premier semestre, ça permettra une conscientisation au niveau des élèves avant tout. Ensuite, on va descendre dans la rue. Parce que même ceux qui ne travaillent pas doivent être conscientisés. Parce qu'à un moment donné, quand la vie est dure, les gens maintenant sont énervés. Et chaque jour que Dieu fait au Sénégal, on entend des choses qui n'honorent pas le Sénégal. On entend des meurtres, on entend des choses en tout cas qui doivent être reléguées au second plan. C'est la raison pour laquelle, quand on veut faire une chose pour sauver une situation, il faut le faire à temps. Et on a jugé maintenant nécessaire de démarrer au mois de décembre. Et on va continuer. Tant que les gens sont là, tant qu'on nous épaule, on va continuer à sensibiliser. Même si dans chaque mois, on a quelqu'un qui est sensibilisé, on peut se dire que nous, on a réussi notre mission. Parce que le Sénégal nous appartient nous tous. Donc il va de notre droit de défendre les intérêts de ce pays. La faisabilité, est-ce que vous avez des experts en matière de ces thèmes que vous avez choisis? La faisabilité. Est-ce que vous avez des experts qui vont aborder les sujets que vous avez choisis? Oui, on a des experts parce que chaque chose a son temps. Ce sujet, d'une part, est extrêmement sensible. C'est pourquoi nous avons ciblé un ensemble de personnes capables, en tout cas, de faire un excellent exposé dans ces domaines-là. Nous sommes composés d'étudiants, d'élèves, de chercheurs. Il y a toutes sortes de métiers, il y a toutes sortes de personnes, même il y a certaines qui n'ont pas de travail. Donc tout le monde est dedans, mais les sujets méritent d'être exploités par les gens qui ont la compétence et la faisabilité. Voilà, très bien. Loolu sax question bu am solo la parce que souvent dañ koy wax lu nit def rek ñu ne ñii ay politiciens ñoo làkk seen ginnaaw
pour wax la lii ça n'a rien de politique on parle de la citoyenneté bien que ci biir am na ay y a des hommes politiques dedans ñu nga xam ne nii ñii fii lañ far ñii fee lañ far ñii fee lañ far ñii fee lañ far noonu la amee ñu nga xam ne nii musuñu def politique seen yoon nekkul ci politique pour mu leer quoi. pour le moment dama ni sànq maa ngi koy wax Babacar c'est-à-dire lii première édition la dañuy door dañuy tàmbali xëy na bu ñu paree ci bii dana gën a yaatu dañu ñaan yàlla mu wër Sénégal wala génn sax Sénégal pourquoi pas loolu la ñuy ñaan quoi ñu ñaan yàlla mu màgg. léegi nar a amal li nga xam ne mooy université populaire maanaam bés yoo xam ne da ngeen di sensibiliser pour tàggat askan wi donc la ndaw dama la ko li nga xam ne mooy citoyenneté maanaam naka lañuy taxawee ak dañuy aar li nga xam ne moom lañ askan wi tey ci biir banlieue bi xam ngeen ko ñetti département la naka ngeen def ak yéen jéego yëpp matuwaay ngeen jël ñu mën a sensibiliser ñetti département yi tey xam ne ni askan wi bari na ko benn bi ñoo ci département bi yan matuwaay ngeen jël wala yan jumtukaay ngeen jël. Merci beaucoup. lii ngeen def nii jumtukaay la ci loolu nu mu tudd nouvelle technologie de l'information et de la communication donc jumtukaay la ci loolu bien que Tëngéej Kër Massar ba Parcelles Assainies am nañ fa ay répondants donc ñooñu ñëpp dañ leen di invité ñu ñëw ci programme boobu mooy li ma doon wax sànq rek première édition la amaana deuxième édition bi dootul nekk lu nga xam ne dañ koy fixé ci benn lieu mais peut-être campagne lay doon bu ñu demee fii bu ñu fa jugee dem fee bu ñu fa jugee dem fee idée yëpp a ngi fi quoi. mais en tout cas li ñu jumtukaay bi nga xam ne nii moom la ñu jàpp ne moo war a véhiculer message bi mooy lii nga xam ne nii moom ngeen yor bokk na ci li ñu jàpp ne mooy internet mën nañ ci jaar ba suñu kàddu àgg fu nga xam ne nii xëy na fu raw suñu njort. mooy jàngat dañu def jàngat dañu toog def jàngat constat ñu xool gis ni. xëy na am na ñu nga xam ne nii wala ñun sax ba du ma exclure sama bopp ñun ñëpp ñi ngi mel ni luy dellu ginnaaw ci cadre sàmm li ñëpp bokk ci cadre citoyenneté mais ñu yëg ni nag war na am ñu nga xam ne nii dañuy taxaw wax ak askan wi wala wax ak jeunesse bi pour ñu gën a bàyyi xel loolu parce que boo xoolee Sénégal jamono ji boo seetaanee télé wala internet bi liñ ciy waxtaanee suba ba ngoon jot boo moytul politique kese la mais est-ce que loolu kese mooy jëmale kanam Sénégal li ëpp solo sànq ñeentaa moo ngi ko doon wax mooy la citoyenneté dañ ko bàyyi ci ginnaaw citoyenneté boobu noonu il faut ñu jël ko tegaat ko au devant de la scène loolu moo waral ñu gis ne ñun war nañoo indi suñu partition war nañoo indi suñu participation tabax gi ñuy tabax Sénégal ñun war nañoo indi suñu brique ne lii mooy suñu brique ci tabax bi ñu war a tabax Sénégal. mais ñu gis aussi ngeen gis contexte bi waxtu bi ñu ko tàmm tey ngi def ko lan la da ngeen di gis mooy ci jàmmaarloo bi nga xam ne dafay war a am wala boobu ñu koy naan pour tey tiit ci at yi ñu jëm pour ñu war élection yu mel noonu wala lu moo tax. mën na nekk parce que ku tudd élection tudd tension te gis nañ Sénégal boo jàngee système politique sénégalais wala nga jàng histoire politique Sénégal gis nga ni amul élection bu fi jaar te tension amul élection bu fi jaar te xëy na yàlla tere nit faatu ci yu demee noonu wala bu dee amul bariwul léegi nag yu mel nii dina tax au moins nit ñi am benn retenue bu nga xam ne nii dañ xam ne lii luy jàll la rek élection la dafay jàll campagne la dafay jàll leneen ak leneen la dafay jàll donc jarul yàq li ñëpp bokk jarul def naka sudul noonu parce que ñun ñi ci ëpp yëmbal lañ dëkk idée bi yëmbal la juddoo université populaire de la banlieue yëmbal la juddoo balaa ngaa laax jaay nag da ngay laax lekk comme lan yaakaar naa dangaa déggul tontu bi sànq mais tontu naa ko kee cëslaay politique dama ni lii amul daraay politique bien que am na ñuy def politique ñu ci nekk am na ñu bokk Pastef ñu ci bokk am na ñu bokk PUR ñu ci bokk am na ñu bokk APR ñu ci bokk am na ñu bokk grand parti ñu ci bokk am na ñu bokkul fenn ñu politiqueul ñu ci bokk donc c'est au-delà de la politique wàllu citoyenneté la maanaam jéggi na dayooy politique. soo si paree di ngeen benn sax wala di ngeen gën a yaatal jéego yi ñu gën kaa rawal ñu mën a jee parce que tamit problème bi nekkul fii rek ñu leen di ko ci biir région de Dakar. dëgg la moo tax ñu wax la ko dañu ne dañuy soog a door dañuy tàmbali bu ñu tàmbalee ren def évaluer xool fan lañu war a ban jéego lañu war a tegaat. Thierno Amadou Sow
coordonnateur bi waaw bàyyi leen jéem a toog changé leen place non toogal mook Aïcha ñooy sax baax na.